mu ree suñu ndax na ma dóor ca taabal ja ne leen wax bu dee doy noonu naa leen bi ñuy julli moom ñu ne ko da nga koo xam mu leen mooy numéro 4 deuxième Lat Joor fondateur de Mouride fils de Mouride Sëli Mbacké Jarbul Porokhane kii mooy seen tubaab mu leen mooma xam nga lu ko tubaab yi wax yàqal jullit yi dañ koo interdit fii doodu na leen lakum diinukum waliya diin du ma ko yàq aka ñëw say dégg leen booba seen tubaab sëgg na ba téye oo bi ne nii xam nga doon def doon na yoo duuru poñe ko bëgg ko ci kaw seen tubaab est-ce que xam nga doon ci jublu soo julli téye nii say tànk sëgg suñ gën a xëy na ci yow mu dal ci yow dalay tampon ngeen ànd daal loolu lañ dëggoon waaye duuru daanu xel dañ ko bëgg seen tubaab mu tarfati nee na maa ngi dégg riiru malaaka yi bu ma jege woon seen tubaab rek yàqu lii la ko bëgg mu tarfati da war bu koo laal ba seen tubaab seen ma leen tubaab yi mer ne ko duudu nii amaara bu def na doo fa duudu tiit ne leen dana trois seen bi si gën a ko ramm naa sa bay ramm sa baay ci li nga wax Allah kii moo rëy wër nag daal ji ne dana trois rek ñu ramm day man bàyyi ma parce que sëñ Bamba changé garaaw mu raab jox sëñ tubaab la daal di wax sëñ tubaab sëñ bi ne ko yéen ñu ne tudd mu ne ko mën a dugg seek bon waxtaan tur woowe moo naqari sëñ tubaab duudu moo seen sawar la jëm mooy sax wi lekk doomu aadama ci bàmmeel ku ñuy wooyee duudu ba nga dee sëñ tubaab du la wax waaye déglu leen tuuti moo ko bind sëñ Moussa Ka moo ne duudu ma mbay lamp noorum naar yi kuy dem naar yi ca moom nga jaar yi duudu moo seen sawar la jëm xam nga luy duudu am njëriñ leen wax koo dégg ñu ne ko duudu tudd duudu xam nga luy turu original Mohamed képp ku ñu tuddee Mohamed dagg sa tur di la wooyee duudu ba nga dee sëñ tubaab ne diisul rabu sawar la jëm moo tax ba mu la sëñ tubaab nag sëñ bi ne ko yow mii mu ne noo tudd mu ne ko mën a duudu Cheikh Ibn Muxtaar loolaa naqari sëñ tubaab ndeke da ko bëgg a dimbali gis nga baaraam bi sëñ tubaab doon taayaa moom la ko rëkk tëdd na ko ne ko Mouhamadou Cheikh sëriñ si ne caay mënoon lañ jotee moom bay sotti turam wi waaye di la tudd sëñ bi ne Mouhamadou Cheikh mu ne ko